abonné wu leen ci suñu chaîne YouTube bii di Dahiratoul Tank Mame Diarra Bousso te boo leen paree bu leen fàtte bës kolos bi mooy waral ngeen di jot suñu publication yépp. Alhamdulillahi lazi jaazi man ahsanu bil khayri wal mafazi. Alhamdulillahi lazi jaazi man ahsanu bil khayri wal mafazi. Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa képp, Sëñ Tuubaa dong. gëm sëñ Tuubaa rek. ku nanguwul baaxul sëñ kon yàlla nu yàlla defal ndimbal. waaye boo waxee kii sëñ Tuubaa ku ko dégg dina xam ni kii kenn. jërëjëf sëñ Gana. moom dem na waaye dina jël si waat. waaw day yéeg waaw dina ñëw waaye jaar na. waaw. rawatina. waajaa ngi lépp ko yow a bàll sa wóor Serigne Mbacke maanaam. kan ko yow. condition yam nekkoon. wallaay ndeysaan ku ne xam na ko jërëjëf Seydou Bamba Diop. te nun jëruñu ko di Sëñ Tuubaa lim tax jëruñu ko nun jëruñu ko waaye bëgg noo dimbale rek. man ci lii laa fas yéene dee. Sëñ Tuubaa amul nawle amul moroom. ku kenn xamul lu mu. Sëñ Bamba. mbokk yi Sénégal nan def ndànk bàyyi xel Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa mayu yàlla sañ-sañu suñu boroomam du ko ñuy natt ci dara yi baatinam waxuma ko waaye sa yërëm fi mu di jaar ci suuf. ñun xamuñu lu ñuy fayee sëñ Tuubaa. ci sëñ Tuubaa képp ku ma ziyaare waxul ko jébbalu ci man de. te pourtant waxoon na ko fële ci yonent bi sëñ Ablaye. Sëñ Tuubaa moo baax. daf ne ko ku bëgg yonent bi rek bul ko dugal sax sawara. barke Cheikhul Khadim Sëñ Tuubaa moo baax. laa yadxulu naara. fi mu ne ko fa kullu man xaddamani aw daara. moom la nit ñi mucc rek moom rawaakoon la boo xam dafay wàccoon rek ngir nit ñi mucc ngir buñ ko toppee kër gële ñu bañ faa dem xam nga ay yéwén gi mu yéwén xoolal dafa rampé sëñ Tuubaa kenn dimbaliwu kenn mayu ko dafa liggéey déggoo jot nag ñu waxee sëñ Tuubaa nu ne ci lii xab la am bu ñu waxee sëñ Tuubaa nit ñi jëfur danañu faatu. ñu ragal di wax ak Bamba jarul fi ne mënoo wax bëgg dàq wax sëñ Tuubaa déedéet waaw moom la ñu may moom nga yaakaar mu bind ko ci xalimaam loo ci ragal wax ko wax de sëñ Tuubaa ku dul Moustapha moo la jiitu ku dul Moustapha rek moo la jiitu ndax loolu la wax ku dul moom man mënoo maa def nii ci suufee ak ruq yu xat ak coono ak tar-tar la ma Sëñ Tuubaa génnee man. abonné wu leen ci suñu chaîne YouTube bii di Dahiratoul Tank Mame Diarra Bousso te boo leen paree bu leen fàtte bës kolos bi mooy waral ngeen di jot suñu publication yépp. Alhamdulillahi lazi jaazi man ahsanu bil khayri wal mafazi. Alhamdulillahi lazi jaazi